di ko yuuxu Sonko leer baa ngi nële ne ko xam ma Babacar Diop waaye ñu ngi koy yuuxu Sonko may ñu ko ndax muy waxee daa ñëw fii si diwaanu Noto waaw li métti na waaye maire Thiès ñoo ko gisandoo mu di Babacar Diop moom nag mu demoon foofu sa Notto Gouye Diama nekk fa rek bëggoon fa amul pour campagne mais nag ndaw ya mayuñ ko nag fu mu àddoon ndaxte rek ndaw yi ba tey rek système bi ñu jël wala phénomène bi nga xamante ne seen rek moo xew jamono yi ba tey rek moo wër ba tey rek mayuñ ko fu mu àddoo Sonko jo dikk bëgg rey moom kookee di maire Babacar Diop nekk maire Thiès moom nag demoon foofee si Notto Gouye Diama kon nag mu mel na jamono ji ndaw yi rek ñoom ñëpp rek man ko bëgg àndandoo si phénomène bi boobee rek moo xam bépp opposition bu xamante ne si rek àndoog Sonko wala nga bokk si pouvoir bi soo moytuwulee sa campagne norta neex ndax ndaw yi nii nu jugtee boo moytuwulee mu doon Ousmane Sonko namu na la wala sax libéré Ousmane Sonko saa su ne rek ñu koy àddu ñu koy dégg si ndaw yi lu bëri bëri moo xam si stade yi wala fu mbooloo yi tase wala te abonné partage